boy, the man you said can say I'm gonna have a football one. Boy, all the man the Monterrey guy, no reason to leave him the money alone. Boy, football back wow. See your Korou ni football back, see your Korou. You have your Korou neck ni. Back, man, back. Boy, now you have a thing that boy, the man you know, cause you all fan go go jangle you. Man, wow. Man, can you all jangle lolo? Ah. So Siri, you all jangle lolo. Sama Siri. Siri, you all jangle. Ubo we are going to Euro football. Dede. Kan mo la jangal man waaw sama serigne jangaluma lolou kan mo la jangal lolou sin job mi nek ci kon bi waaw kan dem ñu laaj ko lolou andam ci yaru for go xamanteni wa kon mi duñu gëné ndagu duñu gëné dara kon bi nek imam de ko gën respecte len imam yi ha dina sax baxna dibi baxna bu yeen mako joxe dama koy jël yow xuda nga yag na bon ci kon bi yow dama lay gis ngay togo yaa futu do ma ci may ko fekk day xulo rek yow xuda nga mu amel ngoko ak yow salaamaleekum wa alaykum salaam ay way sama boy ba ngi ha ndeysa ara fa yaay sama yaa mo no boy ndeysa mi ci jam la ci jam boy ke boy xamena de boy la waxuma lol boy bi mo beug jommal nan boy imam mako faté kor kor ge mako japp nak mune wor bo ngor ni football baxul monako man baxna boy wa war ba ngon jot di football fekke dañ lay yali sa koor yakuna mais fekke yow ya crocheté dougal enrouler am nga koor ah am nga def nak lol la lol la irini am nga koor dama koor rek dougal enrouler enrouler seug do lol deug nak deug nak ay le mon farang fi ay le yara yem ah sa kanam meni tawate war war sa kanam mo baye yewit dama xaj ye boy wi de xaxna ma yew xaxna la kay may dem kan nga wone tawate lokade tembal wala lokati boy wala nek sa sabi tamate sa sey wala tamate tembal